Sénégal ba mu dalee Sénégal boobu kenn demagul fen waaye li may wax xale yi bu ñu ñëwee seet si ma ni leen bu leen natt seen tànk ci tànku réew mi. waaye loolu dañuy dégg naan mag ñu baax ñi dëgg Sénégal jàmm fi am jàmm fi am. mag ñu baax ñi nekk nañ ko yeneen réew yoo xam ne ay yoon di ñaan fa tëdd am nañ ay nañ bàyyi yooyu nañ maytu bu ñu defoon nànk li am ci yeneen réew yi mën na fi am waaw Sénégal yi nag dañoo xool ñoom Sénégal moom du màgg. ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi لازم دائما كريما ظاهرا ابدا مكرما بخير الطاعات والسدد معظما عند رب لا شريك له mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ànd ak yéen fii ci Bichri People TV tey ñu indil leen seen émission bi tuddee seen émission ndogali ñu am fi suñu invité Serigne Mame Thierno Niang ibnu Serigne Khadim Niang ibnu Serigne Dëkk Awa Balla Niang kon Mame Thierno di lay bàyyi kàddu gi nga nuroog téléspectateur yi. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki internet yi ñu ngi leen di nuyu baax a baax di leen siyaare ci weeru koor gi di nuyu waa Bichri TV di ñu seet si tey fii ci suñu kër di leen siyaare ci weeru koor gi di ñaan seen dafa xarit seen àll yi suñu doon mbay di ñaan Cheikh Mamadou Lamine Bara Niang suñu doon gën a fan ñu yàgg ci suñu kanam lool di leen siyaare ci weeru koor bu mag bii ñi nga xamante ne suñu borom moo ñu ci dig taqwa yaa ayyuhal lazina aamanu kutiba alaykum siyaam kamaa kutiba alal lazina min qablikum la'allakum tattaqun suñu borom moo ne yéen ñi nga xamante ne ay jullit ngeen xaratal naa ci yéen weeru koor comme ni ma ko xaratal ñi di jiitu ngeen lan ngeen ragal yàlla kon ragal yàlla boobu yàlla ñu suñu borom defal ñu ngi nuyu ñëpp di wax ne kontaan nañu tamit ci barawee fii ci suñu bopp. kon Serigne Mame Thierno Niang bëggoon nañoo xam kan mooy Serigne Mame Thierno Niang bëgg nañ mu leer ñu tey fii ci seen émission ndogali Serigne Mame Thierno Niang mooy kan ak fan la bàyyi ko ak fan la jaar lépp bëgg nañ koo xam fii seen émission ndogali. waaw dina jafe loolu nit di wax si man maay kan waaye nag ginnaaw émission bi moo ko laaj moom moo ñu laaj yow la kan mën nga kaa wax ñu ngi tudd Mame Thierno Niang kon ngeen xamee ci Touba Kër Niang. waaw présentation bi am na solo si Mame Thierno kon ñu bëggoon a xam si Mame Thierno bi mu nekkee tout tànk maanaam nan la jaar maanaam ci wàllum njàng mag teg yooyu. waaw si Mame Thierno nag bi ñu demee ba toll ci jàng suñu waajur boole nañu benn rakam di ñuy wax sëñ Sidi Niang ci moom la ñu jàngi alxuraan ba mokkal bind kaamil daanaka fi lañ defee lépp bi ñuy diggee foofu ñu yóbbu ñu école sëñ Moutouba ñu wax Kanzul Muhtadin la ñu jàngee ba ni ñu bàyyee loolu mooy suñu jàng. kon bu ñu déggee si Mame Thierno day mel ne moom bi mu ñuy jàngal alxuraan ba ni mu noppee day mel ne soriwul ay waajuram daal. waaw loolu day moom lu yéeme la ndaxte ñun wax dëgg yàlla mosuñoo génn kër nañ di jàng fenn. lan moo tax mu bàyyi jàng nañ ko xam dafa tayal la wala dafa dem ba xam ne am na lu ko dab mu bàyyi njàng bi bëgg dem ci loolu wala. waaw mu tayal ndaxte ñu ko daal tayal dañoo daal ba jàng daal dañuy wax daal boo dee daal ba sa xel nekkatu si bàyyi waaw damay daal ba sama xel daal nekkatu si jàng tey itam li taxaw ñu jàng mooy dañ ci réer ginnaaw dañ nañ ci réer duñu laaj kenn masala kenn ko xam ne rek sama wàllu diine moom maa ngi siy laaj te kuy jàng moom xanaa loolu ko tax te nit bu ñëwee laaj masala te dina mën naa ko wax waaw duñ ci maanaam wax daal duñ xamee am na daal luñ ci xam am nañ ci daal niveau tuuti mu bëree ko ci ñëw sant nañ ci bu baax a baax ndax li ñu si ku taxam duñ jëf mukk jëf yi boo xam ne jàngul waaw duñ jëf ñu mukk. léegi si Mame Thierno bi mu paree ci ñaari ci lan lay yëngatu day bokk ci chef religieux yi nga xam ne dañu toog ñu wax wala dafa am ci loo xam ne ñu koy pour projet bi dara.
faral di génne muy kii wala suñu maam Dione daal ci lan la yëngatu. suñu maam Dione dañ ci lu yëngatu moom lépp lu dagan rek tey maye xaalis nawet nag du wax nañ ci lay yëngatu tey waaye daal duñ xëy daal di gàddu bor wala ñu def wala ñuy pousse ay pousse mais daal ñooy xam nga daal suñu li ñuy placé loo xam ne daal loolu ci génn waaw ñoo ci gis daal suñu bopp kon am na luy internet di faral ay question yu ñu laaj ñu ne su man Dione da yëngatu ci li nga xam ne mooy wàllu ñaan waaw déet man nag du ma sëriñu ñaankat waaye képp ku bokk fu baax rawatina sëñ Modou Fadiama képp ku ci bokk ñi nga xam ne suñu bàyyi woon na wàcce woon na ko ci lépp am des nga demee ñaanal kon ko foofu ku fa bokk war ngaa mën a xam dara ndaxte sëñ Cheikh ñi yàlla na ko suñu borom xare yàlla na ko suñu borom rahmatullahi alayhi dafa faral di wax naan mooy benn waa faral di wax naan Seydina Moussa di ko yàlla ne lan moo nekk ci li seen loxo nee naa yàlla xamoon na xam na ko baax sax ndax si war moom xam na ko waaw ndax loolu xam na lépp nee na waaye képp taan bi nekk ci kii bant bi nee na moom la ñu wane moo tax mu ne lu fi moo xam ne dafa xëy na loolu xikma la moo tax mu ne sëñ moo tax ci laa dégg daal ne sëñ Modou Fadiama sëñ Tuubaa bi mu ne ko wàcc naa si bépp am des nga dama ñaan sëñ Tuubaa moom doyoon maam day ñaan rek moom wax yàlla nga jubóo nag jëm borom day wane ne sëñ Tuubaa sëñ Modou Fadiama ñi kat boo ko ñaan la suñu borom mën na ko kon nag képp ku bokk fi ci moom boo góorgóorlu tuuti rek war ngaa mën a kii waaw ñun nag defuñu ko nag métier waaye képp ku ñu ci soxlaam muy lu ñu waaw dinañ si jéem a mën nañ sax góorgóorlu te li ñu koy ñaan rek am ñoo xam ne wax dëgg yàlla gis nañ ci seen bopp. jaajëf la bu baax ginnaaw loolu comme wérante woon ne mu ngi ci weeru koor xëy na émission bi mu ngi tudd émission boobu la du jeex te duñ la laaj ci suñu maam Dione naka lay dundee koor bi wala koor la wala wala daal moom daal naka lay dundee koor bi daal. ah koor moom neexul moom waaw neexul de moom koor moom neexul waaye nag moom dinañ def li ñu war a lépp bu ñu doon jaamu yàlla dinañ lay yokkaat bu baax a baax. te doxalinu réew mi. waaw loolu question bu am solo la doon naa la xaar tamit ndax réew mi moom saa bi jaaxal na lool xam naa ne daal moom état moom sutura état moom ñu ñëw ko ñu bari xeet nañu état ngir jafe-jafe yi nga xamante ne commencé di feeñ te loolu nag bu amee rek catastrophe lay jur te lii xew nii Sénégal yi di ko xeet jàpp ne ñun réew lañ bu xamante ni nii bokkuñoo yeneen réew ñoo ngi nax suñu bopp ndax Sénégal dëkk bu violent la dañoo foog ne dëkk mooy Sénégal dëkk bu violent ndax ku mën a gis ay nit ñuy bëri di dóorante ñaan ña ngay dóorante. Sénégal dafa bëri réew moo loo xam ne dafa bëri fi mu dafa bëri fi mu te li am ci yeneen réew yi buñ sàgganee mën na fi am. waaye loolu dañuy dégg naan mag ñu baax ñi dëgg Sénégal jàmm fi am jàmm fi am. mag ñu baax ñi nekk nañ ko yeneen réew yoo xam ne ay yoon di nañ ko tamit am nañ ay nañ bàyyi yooyu nañ maytu bu ñu deful nànk li am ci yeneen réew yi mën na fi am waaw Sénégal yi nag dañoo foog ne moom Sénégal moom du ma tàkk waaye bu lii xew yi fee yi ma gis nii bu dëkkut moom réew mi mën a tàkk ndax état moo amut mu suufal état moo wuññeeku. su ma doon bu doon xelal président maanaam benn consigne boo xam ne boo defee rek gis na ne maanaam réew mi dina teguwaat ci yoon daal te bu ko président jëloon teg ko ci wetam wala mu woo ko di ko laaj lan mooy xalaat bi ci yow lan la ko waaw premièrement daal mooy mu wàññi dund gi mu wàññi dund gi te li muy def mu wàññi dund gi ba dund gi seeram trop te li muy investir wala li muy def ci dëkk bi mu nekk loo xamante ni nit ñi dañ koy soxla ndax lu mel ni TER bi amul solo TER bi ko mën a yàq la BRT bi moom baax na mais TER bi mu def amul solo ndax réew mi mel ni Sénégal daanaka nit ñi pauvre ngay def ay TER ak dëkk nangam milliards loolu dafa ak ay stade yooyu baax na mais même stade sax des naa nekk maanaam li ñuy dañoo war a fexe ba créer ay emploi nit ñi di liggéey mais Sénégalais yi dañoo liggéey waaw Sénégalais yi liggéey boo xoolee bi Sénégal jëlee ko di génnuñ ci mbedd yi rek di manifester te loolu nekkul waxtu nekkuloon firi nga xam ne nit ñi liggéey waaw ñu néew liggéey te salaire yi tamit dafa tuuti waaw dina wàññi salaire yi
na yokk salaire yi créé ay kii ay liggéey ndax lu askan wi sonn nañ trop wàññi dund bi tamit. kon suñu am ñu ngi am mbégte ak contentement di dalaloon leen si émission bi ñu tuddee Ndoguli muy amee fii ci Bichri People TV nga wax sa kàddu bu mujj rek kàddoo internet bi waaye balaa nga yaat ko sa internet bi nga lay bàyyi nga defal ñu benn message rek wala boog benn laaj rek boo xam ne day jëm ci wàllu Bichri People TV ci liggéey bi rek te du ñu waaw jërëjëf waa Bichri TV maa ngi leen di waa Bichri People TV maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di wax ni nag liggéey bi man maa ngi koy suivre bu baax a baax ndax li si xew yëpp man maa ngi koy gis naa ne daal yéen a ngi góorgóorlu bu baax a baax Sénégal nag fii waa nekk lu baax mooy fi ne nii boo dee jógoon boo publié woon sexe mooy ëpp ay vie ka nga publié ak naan lu baax nit ñi bëgguñ nit ñi dañoo am dañ ko ba gis kii nit ñi bëgguñ Sénégal yi dañuy bëgg a déglu bon ñoom fi ne boo ne woon ay kii la mu wax moom la ñu gën a yóbbu moom la ñu gën a siiwal ka lu baax loolu ay kii la mu wax rek ñoom dañ ko bëgg pour jéem a xam kooku lu mu wax lan la nga xam ne maanaam Sénégal daal man daal dañ maa jënd jaaxal. kon daal lay mel ne lu baax moom day ànd ak li baax dafa ànd ak li baax maanaam tumuraanke la tàmbalee. tumuraanke ci la ceegel ci fi lañ toll ndax jikko yi yaa yàqu waaye yu mel ni seen yi nag seen yi gën leen a kii rek gën leen a góorgóorlu gis naa ne yéen a ngi liggéey bu baax a baax waaye it maa ngi gis yoo yokkute waaw maa ngi ñaan daal fi ngeen bëgg fi ñuy dégg nit ñëpp rek fi ñuy dégg site internet bi rek wala télévision yëpp ñu ngi leen koy dégg liggéey bu maa ngi koy rafet bu baax a di wax ni sëñ Fall mi nga xamante ne moo ko lu suñu xarit bi lool moo tax bi ñu sàkku ci ñun di jàll ñu bàyyi ci nit yëpp malgré suñu emploi tax xam nañu ko mais suñ ko loolu lépp lu bëgg suñu nekk dañ koy defal waaw ndax moom suñu waay la kon régal suñu xol seet na lool mel ni PDG tamit ñu ngi lay yónnee ab nuyoo ak kàddu cant wax ne xam na relation bi nga seqoon na dëkk macha allah kon ñu jox la nga def sa tàggatoo. waaw jërëjëf ñoo ngi leen di sant bu baax a baax di wax ni lépp lu ñu fi wax muy lu baax ñoo ngi koy sant yàlla lépp lu ñu fi wax muy njumte rek ñu xam ne nit moo matut ñu jéggal ñu te xam ne taw ñu wax ci mbooloo ko ñu wax ci ay si nit ñi waaw bu dee lu baax daal bu dee wax ji daal am na njëriñ ñoo ngi sant yàlla bu dee am na am njumte ñu jéggal ñu ko di sant di wax ne sant nañu bu baax a baax ñu jox kàddu bi seen kon mbokk yi tey suñu maam Thierno ñoom lañu àndaloo yéen fii ci Bichri People TV ci mu doon présenté seen émission Ndoguli ci numéro 1 kon mbokk téléspectateurs dina jox rendez-vous incha allah ci Bichri People TV rek ak ci yeneen invité incha allah. te mbooleem la rabbul arshi bindoon ci àdduna sa jëf rek a fi dox Mbàkke billahi doy nga ma wa yaqlaqu ma la tahlamuuna la yàlla wax asal yaa di sa rabbal wara mante doy nga ma wa yawma yujaaza naasi def naa la sa ndimbal te def naa la fab cër faw bis penc doy nga ma bis penc doy nga ma wa yawma yujaaza naasi def na fu nuy raaseeti waajoo xam ne fu mu teew ku wopp mu faj ku dee mu yëgal boroomam fu nuy raaseeti waajoo xam ne fu mu teew ku wopp mu faj ku dee mu yëgal boroomam bañ bi xutbu bay raasi moroomam du gis bu ni mel ci ji jamonoy boroomam ku bañ bi xutbu bay raasi moroomam du gis bu ni mel ci ji jamonoy boroomam giseefu koon ca gaaya wen ca baawoon te xar nuyu nuy jubit du ca ñëw moroomam